dama teud ba ay 6 heures du matin dégg sama xati di mbow sama xati bu ñuy mbow rek damay dégg quoi ma gis ben gal bu mag yeb ay goor jigen magax ndaw la fay ñox lepp duma yewu ci digënté nelaw bi ci la len o signaler len ak sama torche parce que bu dalon ci xéer yi ñukay dé ñu bëri duñ ci muccu heureusement yalla baxna man ma ngi fi sama matériel communication mu sobo geneena ñaari xalé yo xamantene 2 mois lañ am ak ben xalé bo xamantene 3 mois la am yaayam geneena ko j'ai sauvé 5 femmes 5 femmes là toute guinée ci gal bi ño xamantene nekku ñu sax ay sénégalais parce que gal bi bokay xol ñu doon dawal gal gi ay sénégalais mais ñi ci bari ay étrangers lañ dañ doon bëkk bi waaw dañ doon bëkk bi Espagne parce que ñom daw nañ ci geej gi 5 jours ñom ba sen essence di waji jeex ñu retourner indi len fi kepp len gal bi ngeen gis ni di sen partout nga dugg ci fay sa 700 000 pour dem fan Espagne ñom ñaat lañ won ci gal ñom ils ont 180 nangam personne ñoo nekkon ci gal gi récupérer na 5 handicapés yo xamantene mënu ñu won sax ciëpelu parce que gal bi dara noron tanja mais heureusement man sama matériel mu ngi ni sama combinaison vers 6 heures du matin la gal gi terre mais amon na ay gal yo xamantene dañ ko taf won ay gal yi ndaw yo xamantene dañ doon gëtti ji ñu taf leen pour mëna sauver jigéen ñi mais buma leen xolé ma door leen sama torche ci leen téré fi mais buñ duggon ci xéri ñeppay dé gal gi daw na 20 ans dafa yabay ba sonna antirou yi dañ ci def yaangi dégg dafa yabay ba sonna daw na 20 ans légui nak ñom dañu tek seen ben deal bo xamantene nit ku nekk dañ lay encaisser ben 700 000 wala ben 600 000 wëral la ko dem bu noix de bou tourner wacce la yara wala ñu wacce la fenen nga ñaka sa xaliss parce que ñi téré yëpp dañ la 700 000 la joxe